de remercier particulièrement nak Wangeul. Ma ngi remercier particulièrement Wangeul. Surtout ma yayi, papa yi. Ma ngi len de remercier bu baakha baax. Xamna fi ma Wangeul tek. Yalla na len Yalla fay. Xalé yi luma len defal sama rak la len jappé te chaque jour ma wax len ko. Sama rak la len jappé. Dama japp ni té lima gëm moy dama japp ni nit ñetti façon rek la ci adina moy fi nga juddo ak fi nga yaro ak bo génné adina fu lay duggal man dama japp ni ganjo la juddo japp ni ganjo la maggé jàngé fi japp ni bu ma génnon adina ba kër ko ganjo lañ may indi ñetti phase yoy rek la lan mo tax nak ñuy def politique c'était tout simplement pour sunu ganjur gi dem ci kanam mais politique bi ñuy def xalaatu tun ci wax lu ñaaw wax lu bon wala wax lo xamni daanu ci xef Souleymane Dieng ndax xalaatu mo lima bëgg ta namaka ci ganjur gi képp ku ma ci invité moy un débat d'idée mais bëgguma ay débat kassaw kassaw ya fi def wala ya fu xalaatu mak sa ndax duma ko wuy ci di lancer un appel solennel à la jeunesse wax len ni len ñun rek ño man and pour défer ganjur ñun rek ño man and suñu yaay yi contane suñu papa yi contane ñun rek ño man and pour monsieur le maire chef de village ak imam bi contane ñun rek ño man and pour relever le défi motax loolu la len di ñaan nawetan day am bu jexé jexna leneen lu ra nawetan day am bu jexé jexna ñi taxaw fi ni mamour mi doon wax elage bourgnan mo sul bok équipe dañ nan football xandalu ñun ñuy football talen te ñu feytu ñu mag mo sunu xulo mo sunu xex exemple bobu nak kuko xol je pense que waro nek di wax lu ñaaw wala def lu ñaaw fi ñu tollu ni nak zelan dama lay wax jeunesse bi ni len ganjol tollu won ci xex ak xulo instant bi fi ñu tollu moy nan nañuy def ba seddu ci pétrole bi ak gaz bi ak zircon bi ñuy wax ni mi ngi fi lool nañu ñun xex pour seddu ci mais nekku ñu ci ay daw nga ni mané la nga ni man numu na nekku ñu ci lool ndax dama len di rappeler toujours ti luma gëm ni len pétrole bi ak gaz bi c'est à ganjol le zircon c'est à ganjol ndax bo yégué bo démé fi ci kaw plateforme bi gazière bi gëmbël gi la nek premier puits ak premier puits bi nu waxone fan la nek gëmbël de gëmbël c'est ganjol donc ñun fofu nañu toll fofu nañu wala jeunesse ñu concentré wu fofu nañu wala jeunesse ñu xam lan mo xew fofu nañu wo la jeunesse ñu xam ni kat ganjol c'est l'avenir du Sénégal.